alaykoum salam. Mak Mbaye, na nga def? Wass Ndaye, ça va bien. Nek activité yi? Alhamdulillah. Ça va bien. Ali Kalim. Machallah, yow ngay grand frère Alassane Mbaye. Waaw. Le griot des VIP. Machallah, ñu bari diko gëreum diko sante ci ballu lu muy defal waaju mbokam yi. Ñepp naw ko ci côté bobu. Yow ngay magam machallah mu jëkati damar bu jégi dayo bi jox lako. Mu rafet ba jégi dayo lan nga mëna wax ci mo? Cheikh Boss. Gis nga bo ma naro wax lo ci Alassane mom. Buñ fi jox deug la buñ fi jox ndax liñ nan dafa sos ci man rek te rekum deug la ala man mënuma wax ci mom ndax dama nek europe mu géral ma sama yaay géral ma xalé yi damay ñew sax ta man musuma ko defal dara suma ñewé vacances xama yow teel li nga yor ñu ni date mu fekk ma italy ala ñew na ba italy ñew na ba 30 fekk ma fofu deug la dama mak fi dafa nek de nga ni bis ma jox la 20 millions nga tok sama gal ligue deug la manako ala man comme tel nga sama yaay tel ma xalé rek yow waccio nga ak man deug la ba rek ma dama tok fi nek def na le tout nak manako nono xolal deug la mom buñu nan dafa may ku nek keur deug la dafa may rakam yepp ku nek keur deug la dañ ci wara bolé du keur air plus 2 la xam nga boone keur dañuy defé nek lolu c'est vrai le ay air plus 2 la may ku nek lolu c'est vrai lolu ay air plus 2 la jox ku nek te ku nek xamna air plus 2 lu ci nek valeur million yu ci nek voilà deug la ci qualité bi nak ndaysan mu ñew julli ci fekke ci grand théâtre deug la mu woma téléphone mëna ko laal mëna ñewal légui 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 mëna ko sé sa way yow dama lay bañ sol mëna mëno ñewal rek ma ñew kërëm rek mu yëkati ay jaay deug la nga lay guddu fa nak nga koy ñaanal deug la waaw ala mom duma dund doyul tak lima waxon tam duma ci jox amin gis nga lima waxon duma ci jox bala moy xam fuma tollu ci mom waaw tay ji nit ñewon bëgg jaar ci kaw man buma fa nekk ci man lay ndëkk jaar do nga dem ci mom lolu deug la lolu deug la lolu mom man duma wax luma gëmul lolu c'est kon dañ koy baye ak yalla diko ñaanal nak li ñu deggmal ni dugg ci bismillah gën ci alhamdullilah amin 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 moy le 5 bismi mom dal liñ nan yaay jojjal deug la liggeel nako liggey go xamne xana mu ragal deug la xana mu ragal mais fondamental non ko fondamental bo xamne liñ ñu tek ci fondamental bi atone nako deug la liñ ñu nan lamine kouregay waaw xam nga dañ ci tuddu kouregay deug la mam mor ñu na mam mor antassali deug la ha la jor ñu nan la jor ngone la tir job deug la ha mabba ñu na mabba jaxuba di tuddu seen yaay dama bëgg bis niki tay waaw ñu na Alassane Mbaye jojjo jeexna jeexna Alassane Mbaye jojo article duguna tay lolu duguna content na ci tek nañu ci lolu jeureuf mak merci